assalamu alaykum wa rahmatullah mbokay julit yi mbokay talabe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar gannaaw biñu santé borom subhanahu wa ta'ala ñu julli ci sallallahu ta'ala alayhi wa sallam di rafetlu nak suñu téway fi ci dëkk bi nga xamanteni moy ñangaan ñu ñëw nak fekk ci fi doomu dëkk bi fekk ci fi mbeur mi nga xamanteni carrément moy doomu dëkk bi juddo fi yero fi magge fi machallah ñu fekk ci ko bir kërëm fekk ci ko ji bir mbokam fekk ci ko bir njabotam machallah ay wëjërum ni taxaw ki ngeen di gis ni moy papam moko jur keneen ki yaay ma ngi ni ñi ñep ay mbokam lañu machallah ñu and ak nak suñu cameraman moy Ifraba di Ifraba keneen ko ci dess moy Diom Sall di suñu réalisateur bu soful ñawul bobu ñu and ak nak promoteur bi nga xamanteni mo mag ci promoteur yi mo am li nga xamanteni mo initiative bu baax bi nga xamanteni amul dara lu mu yor loolu ñew fi ci foota def fi ay combat yu am solo moy jibi ñu ngi lay nuyu di la ziar yu baax baax xana li ñu ndëk def rek moy jox ki nga xamanteni moy wayjuru bébé euma bu goor mu dal di ci sande ay kaddom rafet lu li téwa bi nga xamanteni def nañ ko fi ci bir gox bi machallah waaw assalamu alaykum mbokk yi ma ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di sant nak ñandaan lepp lu ñu am ci barke ñandaan lañ ko amé amuñu dara lo xamanteni def nañ ko te amuñu ko ci barke ñandaan kon ñu koy sant diko gërëm diko ñaanal tamit fu mu jëm yalla ko yalla def mu nek teggu ci yoonu siratal mustaqim mu dox ba ag fi mu bëgg waaw benen bi ci dess moy wu am la jom ku bañ la dolem man téré won nako sax béré mais finalement bima xamé li rek moy bëgg bëggam dama ko bayé mu def lolu kon nak momi dañ koy sant diko gërëm ndax dom bu amé yar rek da koy téral ay wajurom benen bi ci dess moy ma ngi sant ndayam diko gërëm parce que li boko gisé ko am 20 ans 25 ans kon xam nga ni donc yaay muñ na ci kër gi muñ na man ku tang la jeur damay tangor lu nek lay def mais wallahi musul genn kër gi musul fay musul dem fen damay lu nek la koy def mais musul genn kër gi kon donc man tamit dama koy remercier diko ñaanal nak njabotam fi mu jëm yalla ci yalla def barke yalla def barke ci njabotam yalla def barke ci njabotam ak njabotu bepp julit lepp luy bax bax yalla ñu ko bur yalla defal ñi ngi leen di sant di leen gërëm yeen timit di leen ñaanal seen télé bi ak radio bi fepp fu mu bëgg dem yalla ko fa yalla yobbu ñi nak moy aduna amul solo yeen ñew fi pour jappalé ko li xam nga lu cher la mënu ñu ko fay mais nak dañ leen di sant yeen timit di leen gërëm benen bi ci dess moy denk nañ leen ko denk nañ len ko fu ngeen amé lu bax wo len ko mu dem mu béré ji yalla may ko ci ndam mu continuer war ci ligéem waaw bu ngeen amé tamit promotion wala ngeen mëna fexé ba tek ko ci parce que mom amassé rek lay noyé ngeen fexé ba tek ko ci loxo amassé dana am solo mais fu mu né ni mom day jang mé ci day caroleur la maçon la waaw mais dal mi ngi ni ginaaw yalla ak yonent bi denk na len ko ginaaw yalla ak yonent bi denk na ko ñandaan la ko denk ndax fi la juddo fi la yaro lepp lu mu am ci lu bax ñandal la ko amé waaw ñepp japp nañ ci xalé yi mu kenn mu leen fay xalé yi li du man de ñom la du man kenn sét ci wuma kenn waxul ak man ñom la ñuy waxal ñom ñoy seen yi morop kon dañ leen di sant di leen gërëm li rafet na torop am ngeen jërëjëf yan leen bur yalla fay jërëjëfati man na ko waaw kay mbokk yi papa ñu lay gërëm bu baaxa baax di la sant ginaaw kaddu yi nga xamanteni dégg nañ ko suñu papa mu sédé ko ci ay kaddu yi nga xamanteni wayjur war ko mëna sédé ci domam wayé wayjur bu goor war ko mëna sédé ci ki nga xamanteni moy wayjuru jigen bu mbeur mi machallah ñu rafetlu kaddu yi trop di wax nak bu peccum lir nexé ndajaté ci wagg ya kon donc tay ji nak comme liñu daan wax saasu nek rek mom lañu wax moy doom adam bu nek bo nam li nga namp lool ngay gal bu ni ko ci nek ku ne rek kenn ku nek ñun ku ne li nga namp bu gal joté lool ngay gal kon donc xam nañ ni tay eum fiñ ko fekk ci xam nañ ne amna mbolo xam nañ ni am nay mbokk te xam nañ ni aussi ci biir dëkkam lañ ko fekk te ci biir këram lañ ko fekk ñu daldi def dara rek bàyyi wayjurum bi jigéen mi nga xam te ni moo waral cawli ñu jox ko kàddu bi moom tamit mu am lu mu ciy wax machallah yaay boy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant seen dérangement ak seen lépp daal wax dëgg yàlla di nuyu tamit borom kër gi di ko gërëm di ko ñaanal fépp fu mu àgg si tey yàlla ak bakkanam donc toogul guddi toogul bëccëg di dawal ay njabootam guddi ak bëccëg suba ak ngoon fépp ñu àgg tey moo ñu fa yóbbu waaw gannaaw yàlla ak yonente bi moom la waaw di gërëm na ay magam ak ay rakkam fu jooyloo ma daal benn yoon jooyloo ma daal ba bu ma jógee ba léegi moog jaw ma ànd moog ay magam ak ay rakkam
diko ñaanal diko gërëm diko diko sant dal di ñaan dal limu jël yalla ci yalla re def barke yalla may ko ci ndam di gërëm ñuma andal ni dek toguñu guddii to toguñu bëcëk kon bi noppalu ñu guddii noppalu bëcëk bu bëré ji duñu nelaw xaritam yaangi ni duñu tok gudd ak bëcëk de nga sonu ci mom lol de nga tal ñu lek tal ñu naan di leen gërëm di leen sant diko ñaanal yeen di leen gërëm di leen sant terangi bi ngeen fi indi di leen ñaanal yalla di ñaan yalla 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 guddal machallah dal ma sama wax dal sama xol fess dal dama contane da mënuma wax xol be fess wax leen ma jox na sama dekkal bi bax lol di sonu ci mom doomu ni di and ak mom guddek ba ci umar ge ñun ñep dal machallah mënuma lim dal mënuma lim dal wax ko leen joom ma jox ko sama doomu nday bi momet moti la mënu ci dessé ndax xol be fess mënuma wax assalamu alaykum mbolo mi ma ngi leen di nuyu yeen ñep seen tour ak seen sante di nuyu télé bi fi ñew ni no ngi am contante ci yeen di leen ñaanal yalla ñandaan gi ngeen dugg di dekkou diine di dekkou l'islam ngeen dugg feek bismillahir rahmanir rahim di ñaan ngeen genn feek alhamdulillahi rabbil alamin dello ngeen joge won ak jamm ak salam li ñuy wax ni dekkendo jamm ci gën ndax te man da ngeen ma romb sima biir kër rek mané lan mo xew jox topasi mom mi légui man mané ke ñi dañu ñew say doom lañu ñewul mune ma yeguma ko won mané ka lolo tax ma daw topasi xamna ni yegulok ñu bax lañu nak ñun ñoo dekkendo fi ci koñ ñun ñoo dekkendo fi ci koñ bi ñi sanuy doomu ndey di sanuy doomu bay di sanuy lepp nu bokku lepp ñan naan gi ngeen ñew nak sante yalla bu baakha baakha bax ndax fi teranga la dekkou teranga la te teranga rek lañu xam mom yaayam dafa bax bayam bax mu fekk ay famiyam ñepp bax ki di bañanam taxaw machallah xalé yi mom amna ay magam ñi ngi fi ci biir kër gi machallah ñi xalé yu am yaa di xalé yu am diine am teggin machallah nekkuñu fi di xulo nekkuñu fi di xex japp nañu nit ñi yegg nañu nit ñi faalé nañu nit ñi japp nañu sey xarit japp nañu sey bokk japp nañu sey dekkandu ku seen papa am mom lañu am ku seen yaay am mom lañu am duñu def lu bon duñu wax lu bon machallah ñukoy ñaanal fu mu bëgg yegg yalla ko fa yalla yeggal li mu sumb yalla jëm sa kanam ak kanam ak kanam ak kanam te inshallah rabbana day yegg ci kanam ndax ñan naan gi lu fi way ñaan yalla may la doli ci nak sey way jur ñaanal la kon inshallah rabbana fi mu bëgg yegg da fay yegg yalla nga nek ëmm sante mu jëgle nek ndoxum glass bu seddu guuy manit wax ji dama ko xawul mané nak lepp luma ci joom rek ngeen xamni sama xol mo sedd mo fess way ma ngi sante ma ngi gëreum di gëreum ñi mu and ñepp xalé ñoom ñepp ak dekkendo yek ñepp ma ngi leen di gëreum di leen sante bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim gëna bu ñu sante yalla julli ci yenente bi sante sunu ndey sante sunu baye sante sunu borom kër ki ma ak mom bajjanam la mais tay sama jëkkeur ak jëkkeurama bok ndey ak baye ñu and ben kër xalé yi sama loxo lu ñu juddo ñi samay dom ñi samay seut xalé yi ma and ak ñom mom mi tay di mawdu papam bayam la ko tuddé sama jëkkeur moy mak papam topasi mais ki dama ni la suñu dom la bu mu joggé ba tay li la bëgg mu nekk ar ci mom mu bëgg ko ci xolam mu taxaw sukk ci kanamu papam ni ko man dama bëgg nekk champion ñandaan mu taxaw sukk ci kanamu yaayam ni ko dama bëgg sama yaay ma nekk mburu ñandaan nekk mburu askan bi yëpp ñu ñaanal ko man mi mamam la ndax ma ki jur papam ku jur mamu papu ki ak man mi suñu ñaari papa bok nday ak baye kon mamam la day ñew buy bëré day ñew sukk ci papam sama jëkkeur mo papam ñoo bok nday ak baye mu sukk ci mom mu ñaanal ko mu dem ci sëriñam mu ñaanal ko papam daf kay ñaanal ndax xolam dafa sedd ci mom laf ciat fu mu dem nak yalla may ni mu indi ndam kéré bu mu ni elhadj malik gay damay bëré ji lan la ko wax mu ni ko dama bëgg nek nga nek sama champion mu ni ko bu soobé yalla kéré bu mu waxé lolou mu dem mu daan ñan daan yépp contane papaam dafa taxaw ni ndam li momako elhadj malik gay moko mom ak ñan daan ak mom ak serigne ñan daan kon dañ kay ñaanal yalla limu sumbe yen naka yeggale ak sagom ni ñaanal suñu champion bi di champion ñan daan yépp mu and ak xalé yi ñom ñom ñu and ak mom ken bayiwuko bu joggé ñan daan yéppay jog su joggé serigne yéppay jog parce que dafa sédal suñu xol suñu nexé ñu ni machallah machallah laf ciat diwan bi yépp mo fi champion kon ñu ñaanal ko
té man may mamam dam kay ñaanal yalla yalla séral xolam kon mbokk yi ñoko déggando ci cadeau yi nga xamanteni jot na fay rouss ma sha Allah ki nga xamanteni mo mujjé wax légui moy badjeno wayjur bu jigen ci bébé euma wanté tégi nak dañu am ki nga xamanteni moy badjanam ndax buñu waxé badjan moy bay té kenn du dem kenn du dess mi badjan nga xamanteni moy lepp mom lañu jox cadeau gi momit musafonté wax mbektem ak li nga xamanteni mom la yek jamono ji ni nga xamanteni domam mo wara seug béré niki samedi bi ñew inshallah kon badjan bismillah ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nuyu na len kenn ko nek turam santap te dinen ñaanal yalla bis bi yalla ndam ci mom suñu dom ji ñu koy ñaanal yalla ko yalla xajal ci ak ndogal té limu seenu yalla ko jot ci barke sayyidina muhammad ndax xale bi lepp lu mu jël ci suwo ngon jot ñu deug tankam ba kër ga mak papa suñu ñaari papa bokk ndey ak bay ko ñun ben fami moma fi nek ma sha Allah laf ciat dañ koy ñaanal fu ñu gudda ak wirgu yaram yalla bu ko dara galan ko ci barke sayyidina muhammad ci barke du ñan daan barke khalifa umar ñaan barke abdurrahman ñaan bu mu bëggoon ñu ko wax bu mu yaatu waye nak dañuy gatto rek comme la ngeen wax li may nu ngeen ciir bob yene yalla leen yalla sam biir ak biti a leen xajal leen ciat ak ndogan xajal leen lu ay kulukum son doom bi nak ma sha Allah laf ciat fu ñu julé ngeen ñaan nak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon mbokk yi ba legui ñi fi nga xamanteni moy keur am bébé euma sen batay ci nimu leen ko waxé won ci interview bi nga xamanteni mom la bébé euma wala def ci biir mbokam ci biir amdi jamam ci biir ay xaritam ci biir ay wayjuram kon legui nak li ñuy def moy wayjuram bu jigen lañuy jox yow yaay boy en tant que sa dom ci li nga xamanteni carrément mom nga yek ci jamono ji nga xamanteni combat bi dess na ñaari fan mo ci dess niki suba ginaaw suba inshallah taala mo wara seug beure yow instant bi fimu tolni ban yek nga am ak ban tollu way la combat bi tollu ak no wajale sa dom ci li nga xamanteni mom la deggmal moy sante inshallah wa ma ngi yek dal mbekté ci mom ci bébé ma diko ñaanal yalla dal yalla may ko ndam dama contane ci lolu te ñaan nga te tangul sama xol li ñuy wutli dal yalla nak yalla may te ñepp ko ñaan ndax sama xol tangul su mom ñaanal naka papam ñaanal naka laga te begg na ci momet lu begg na ci mom yeguma se dara nak budul jam dal la ci gis waaw jam dal la ci gis yalla nak yalla sam na sam ma mbole mu jullu sam ñu muy andani ak ñun fa bayyi ak ñu muy fekk ñi waaw ci dara jeu muhammad yalla nak yalla may ndam yalla nak si yalla may ndam si katu ngi lang bax te mom la kay ñaanalet mom ni nga ñaanalet ma ngi wo dekkendo yeek mbokk yeek ñepp bajjen yeek xarit yeek andum ay te xarit yeek ma sha Allah sonu ni ci depuis bo batay togu ñu gis nga tay bi ngeen ñeet ci mbedd me ngeen len fek ni ñi ñew di attaay di ko wetti di waxtaan ak mom di ko entraînement def dal lu ne wa kay bayyi ñu ko dal mu wet wa dama ci deg nañ dama contane man la ba mënu ma sa wax tay wa kon jerejeuf ya boy ñi ngi lay sante di la gërëm yow bu baaxa baax légui nak li ñuy def moy cadeau gi ndey mbi légui lañ koy jox cadeau gi ki nga xamanteni carrément mo waral bës bi wala ki nga xamanteni mo taxawal ngontuli moy samedi biñu deggmal bi inshallah taala di lamb ji di jibi le promoteur du peuple inshallah taala mom lañ jox momit mu sandi ay cadeau wax momit bës bi nga xamanteni ci lañ jëm tollu wayam ak lim ci bëgg ak lim ci neuseur ak lim ci nar yépp dinañ ko wax jibi bismillah alhamdulillah rabbil alamin sante na yalla bu baax ndak degna lu papa bébé amo wax sama yaram dafa daw ngir lu mu wax bi dafa daw yaram mais man tamit damay dogo commencer rek té bi moy sama premier journée damay defat yenen journée mais limay ñaan population wa ñandan nañu genn ñu supporter sen dom lan motax mo def ko beccëk pour ñepp téw ci and ak non violence ndak képp kuma teug mu indi problème ci lamb ji door mako teugat té bëgg ma yam fi quoi waaw man loolu la leen ñaan lu tax ma def ko bëccëk pour changer méthode gaay li ñuy def lam minuit jëm 5h du matin ku war a liggéey du liggéey ku wartu liggéey du liggéey loolu moo tax ma def ko bëccëk 3h lay commencé 20h day jeex même bu dee mbër mi kese ak man dañuy bëri lamb ji mu jeex ndax amul kenn ku nekk sama ginnaaw lu dul sama xaalis bëgg culture bi changer té lool ubbi nañ ko pour ñëpp pour changer affaire bi rek motax ma jog ah lool motax ma jog dama bëgg non violence non violence bëpp camp bu moy waxal day naan waxal ak wa ñandaan bu seen mbeur daané bul kenn dugg ci biir geew gi xaar leen seen mbeur essayen comprendre man lool la leen di ñaan lool rek la leen di ñaan mais yaay ëmm contant na trop ci pa bi nu mu wax bébé ëmm sa yaay sas na la sa pap sas na la waaw xam nga lan moo tax man sa yaay sas na la sa pap sas na la
ñun dañuy top do suñu wajur dañu bëgg nga gëna liggéey pour top do say wajur pour téral say wajur ndax man ni damay top do samay wajur ndax lepp luma am sama wajur ñoo tax kon yow sa papa sasna la dama bëgg nga gëna gor gorlu du question faral la mais dama bëgg nga gëna gor gorlu man faraluma kenn ku indi population kuy bëré bëré bu neex man kook la faral mais sa papa luma wax fi dafa do yaram waaw ma ngi jéggulu nak ci cadeau yi yalla nako yalla may ndam yalla nako yalla may ndam yalla nako yalla may ndam sa duguy la comme niñ ko wax won sank ñi ngi fi ci dekk bi nga xamanteni mo tuddo ñandan ñi fekk ci fi mbeur mu mag mbeuru dekk bi mbeuru gox bi di doomu gox bi wax deug fa yalla di bebe euma ma sha Allah mu wara bare ki nga xamanteni moy cylinder di momit di mbeur bu mag ñu am nak ay cadeau nga xamanteni mom lañu jëlé ci cylinder indir ko ki nga xamanteni moy bebe euma mi nga xamanteni moy adversaireu cylinder waye nak man lima jaaxal ci mbir mi moy man lima cylinder wax dama koy ragal wax bebe euma sax mu door ma courtal waaw ndax lim ma salander wax mom machallah bala tout d'abord nak bala may wax lolu dama jox bebe euma ma presenter wu ba pare après len li ci dess nak ma soko ke poser question yi nga xamanteni man mom la jele fele ma wax ko inshallah assalamu alaykum ginaaw mo sante yalla julli senente bi di sante sama ñaari wajur di sante sama serigne khalifa abdourahman ñaan waaw di sétar sama serigne di sétar sama serigne pap mbay kébé waaw waaw di ñaanal sama pap yag ndjay yalla nak xalé aljana amin parce mom dafa nekkon ci koñ bi di ma conseil sama yoonu lamb luma jëmele kanam ma ngay ñaanal yalla nak yalla xalé aljana suuf ko ci kom yalla bay fi ay njabotam ba ci kanam ñu mëna jëriñ seen wajur bu jigen waaw may sant sama gaayep di sant nak sama victoire bi kérok bi yalla mo jik di ñaanal sama dom day trompeur ya nak victoire bu jik di nuyu sama famille yëpp sama ñam badian di nuyu sama famille yëpp ñom fof gaay ñom tekki ñom jeu di bëgg gaay suma leene damay joom di nuyu wa ñandan yëpp amu seen fay waaw di nuyu jeu di nuyu jakarta di nuyu biran 1 giga di nuyu gaay yëpp di nuyu Sathiès aussi di nuyu DG di nuyu Asgay di nuyu di nuyu sampa bu baax baax di nuyu sampa bu baax baax di nga xamal wañu naan combat bi combat ngol la bëgg naa gaa yëpp dem auto yëpp passe gratuit la waaw bëgg naa auto yëpp muy góor muy jigéen ñëpp ñoo ñu dem parce que lamb yi lamb ngol la amaanuñ combat arène le 24 trompeur mooy bëre le 24 combat arène gaa yëpp ñaanal ko parce que dama na ñu naala comme man gaay am ñaanal waaw di ñaanal nak khalif ibn ñaan nak yar bay bis kanam di ñaanal Sathiès am combat comme ñep saway xama man problème bi moy man li nga waxe ay cyant ak ngeureum la waye man dama lay wax li nga xamanteni mom la serender wax ah serender man bima fa joge sank wax deug fa yalla bakku na def ay defam def ci def ay débat débam wax def lepp bakku neena mom bu bisba inshallah taala xef ku ko def ci tribune bi wala ku ko def ci lamb ji do gis jeli gi man nak lolu mo mën jëkë jaaxal lolu nak bébé amma lañu bayyi mu tontu ci wax joji nga xamanteni cylinder neena ku xef do gis jeli gi mom do ko gis xef rek do gis jeli gi yow lolu noko gis noko jangate ah man mom wax de yalla man mom ben wax la wax ben wax la yor mom dama ni mbeur lo ngande wala lo upp lo am doole lo wala am poids man mënoma tey taxajema wala mënoma tey foyema waaw bude cion rek mo tax ñu wax bude cion lima daj fele barki serigne babakar du pour surrender sax du pour surrender kéro waxna ko ben wax kéro waxna ko ben wax néna ko du mëna yow néna ko mom du mëna yow ñom ñu balum nak sen cadeau bi ñom sen papa mo tax jëp mais du salender sen papa c'est à dire nekul papa mbi ko jurre amna wax ji fo xamni ko fa la jëm te ñom degg nuñu wax joju waaw waaw mom neena wax joju biñ ko waxe
waxe ragal rek c'est parce que dang ka wax néna mom bo deggo ci yow ci li ngay def mom ñame na tek kachem ci bis ba mom mu tek kachem yow nga tek sa kache te dalay daan insha Allah taala man lool nak mom gëna jaaxal waxum bar la mom bu bëggé mom bu bëggé sama or papa lay tek ak sama kër bi ma dëkk ak kër bi ma dëkk bi ak sama kër 200 000 ki yor yeb ñu boole ci tek ci 200 000 ngi bu bëggé ñu na sama nak tek ñu na ñu ma dëkk sama nak ñu dëkk a kon mbok yi kon mbok yi mën na wax ni ñun ñoo deggandoo lolu wa ne la wul tv yene jël lepp lepp yene koy jël waye bi mom man musuma gis bu melni wante nak li geena nga xamanteni mo geena reuy geena ngante geena ponkal man bobu mom yaakar na ne dama koy wax ba pare rek ne jaar ci ruqbi yeen pousser non rek dama la koy wax rek sandi le micro bi ne fred ndaw ndax neena yow bi ci ñëk avant tout d'abord mo la upp ginnaw upp lay mbok waxul deug day sopp day sopp day sopp ya xader ba ma pare bare ma nopi selender nena mo la upp ginnaw upp lay mbok upp la ci mi kay upp la upp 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 waaw amul dekk yi stop yop muy walu xam xam muy walu beure lo xalat sport bo xalat wala ak lo meunti xalat hein ñen nan la buujo ñen nan la buujo man sama lepp man dina xam lepp deugal man sama lepp sama lepp ginaaw yalla yonente bi sama ñaari wajur ci may barki serigne abdourahmane ñaan ak sama papa mbaye kebe hein ñom li jeul do meen sax sale ndax xam nga ni combat man lumay wax saway man tidiane la talibé seigne babacar sila seigne babacar la gëm ku gëm seigne babacar nak do ragal dara waaw lol ko tal amul len ay carte salender salender ci cheikhul qadim wax mo baxut mais salender sama gaay andal sax xamnu ñu mak salender du combat barke dem bamay béré wax mo baxut mo taxit boy dem alla ñaanal rek nga xeexal ñepp jamm wala nga yibbu say mbokk jamm ni bu say mbok ala ñep dem super de la kéro ni ñi béré ni fele daro waaw abdara tripo ñep xam nañu duñu xex ñom té diñu mënu ci man dara rek té buñu mënu ci man dara xex xik ñom biñu may xex comme niñu xex abdara abdara xex nañu ko ba yalla def lu muy def mo daan gaay ñu béré wat gaay daan ko té lool téggul ci benn yoon daro ñandaan té tire ñu waron nek benn mais wa daro ñom ñoñu xex buñu ñak combat am lo xamni nak raf tut man nak lumay ñaan ñun ñep muy goor muy jigen ñun ñep ñu def mbolo bu tak ñu dem bëre ci jamm delu ci jamm yalla ma ñu ndam man benen mu ñëk wax carré violence lay waxé lepp lu ñu dem parce que violence mu ñu def promoteur daf ñu dag té lu ñu dag yep suñu xaaliss lu ñu dag non violence parce que duñu signé ay kayit yu wër té gaay té gaay té duñu signé ay kayit yu wër kayit moy manam 40 ki mo fi nek ki pesam mo fi nek lepp lu mu def bu fekkon man ma def dega man ki numu yib mom lu ñuy yib Oumar Gueye ni lu ñuy yib te ay preuve moko fay genné mo nak lepp lu ñuy def ñu ngi def ak xel ci ak xel bu sel nak ñu tey ñu xamni man mom bu li am sax ci man xel ñaar ñen xamni ko arbitre moko fi tey arbitre ne pire ñu yobu ko riyam joxe kon mbokk yi ñoko deggando machallah wa baxna kon mbokk yi ñoko deggando bébé euma néna yow mi di selender arbitre ne prr mo té mu yobul sa kër ndaj sa bagar bay waaw wante nak la nga waxone fofu ak limu wax fi nak ñu ngi xaar samedi insha allah taala moy bes bu mag bi ñu xam insha allah taala que le maire gagne ñu xam ndam li fa lay fété kon assalamu alaykum wa rahmatullah di sant di gërëm nak ifra sunu cameraman ma sha allah sunu réalisateur ki nga xamanteni moy jom sal ak ki nga xamanteni moy promoteur bi di jibi ba ñu ngi leen sant di leen gërëm wa salam